أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم من كتاب لا يفقهون téere bi ñu tuddee laa yafqahuun ñu ngi toll ci ma sunnatu lan mooy sunna parce que problème bi yëpp foofu la suñ xamoon lan mooy sunna ak lan mooy bidaa jullit ñi danañ mën a ànd ci jàmm waaye fekk xamuñu lan mooy sunna ak lan mooy bidaa cool yi mën naa bëri mu ne fal natanaawal nañu jottaliku alaan léegi taarifa sunnati xam ne lan mooy sunna mu ne jamono ji dañoo ñëw pour xam ne lan mooy sunna wal naqul nañ wax bi ann al ulama ne borom xam-xam yi ittafaqu dëppoo nañ ala annaha ni sunna aqwalu rasulillahi mooy waxi yonent ci yàlla bi salla yàlla na dooli xool allahu yàlla alayhi si moom wasallama te dooli ko musal wa afaalu ak ay jëfam ba taqriraatuhu ak liñ def ci kanamam mu nangu ko sunna mooy lu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax wala li nga xam ne yonent bi jëf na ko wala ñu def ko ci kanamam mu nangu ko loolu mooy sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne lépp lu nekk ci alquran rek nangu na ko amul lenn lu mu bañ lu nekk ci alquran lu alquran santaan rek yonentu nangu na ko naka noonu it lépp loo xam ne waxam la wala jëfam la wala ñu def ko mu nangu ko loolu sunna la kon tënk bi gën a gàtt mooy nga ne sunna mooy loo xam ne alquran nangu na ko wala sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangu ko safaan bu mooy bidaa bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci alquran amul cosaan ci sunna waaye nekkul lu yonentu deful rek li sonal ñëpp mooy gëmloo gi ñu gëmloo nit ñi ne lépp lu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam deful rek bidaa la loolu mooy problème bi nga xam ne moo sonal nit ñi te loolu ci boppam mooy bidaa ndax loolu gannaaw gi la sosu waaye yonent bi ak i saxaabaam bañ doon dundeewuñu woon noonu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundeewuñ noonu mos ñoo gëm ne lu yonentu deful rek bidaa la loolu mosuñ koo gëm loolu mooy bidaa ibnu taymiya moo ko fi njëkk a sos waqat adaafa laaf na si baadum ñenn si borom xam-xam yi ilayha jëm ci loolu wa sifaatu ak meloom alxilqiya yi ka jug bind wal xuluqiya ak yi ka jug jikko am na si borom xam-xam yi ñu ne melo yonent bi si sunna la bokk moo xam meloy jëmm la wala melo jikko bu xadis ñëwee ne loxo yonent bi dafa nooyoon loolu si sunna la bokk bu xadis ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan rafetal dëkkandoor loolu si sunna la bokk kon ay meloom moo xam jikko la wala bind la ci sunna la bokk waaw parce que loolu dañ koo laaf ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te luñ laaf ci jëmmi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu sunna la jàppal takk-takk bi
lu yonentu wax wala mu jëf ko wala mu nangu ko sunna la yonentu du nangu lu alquran santaane du nangu yi lu mu santaane lu mu sant du yonentu du weddi lu alquran santaane du weddi moom lu mu santaane ci boppam kon sunna mooy loo xam ne sax na ci alquran wala sunna lépp loo xam ne it am na delluwaay ci alquran wala sunna loolu ci diine ji la bokk baleen ko fa waaye lu amul delluwaay ci alquran ak sunna loolu mooy bidaa yonentu ba muy génn àdduna daf ne banaa leen ñaar fekk yéen ci jàpp du ngeen réer bu mukk mooy kitaaballaahi wa sunnata nabihi téere yàlla bi alquran ak sunnaay yonentoom sallallahu alayhi wa sallam kon yonentu daf ñoo sant ne la ñuy def nañ ko gaaral ci alquran ndax nangu na ko war a déet ñi gaaral ko si sunna ndax nangu na ko war a déet su fekkee am na cosaan ci alquran am na cosaan ci sunna yonentu moo ñu ko jàppaloo bu dee loolu amul cosaan ci alquran amul cosaan ci sunna loolu moo di bidaa waaye yonentu waxul leen ne leen lu ma deful rek bidaa la loolu moom ku ko wax yaa ko wax yow waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam musu ko wax walam yaqul waxut ahadun kenn ne wa maa lam yafalu sunna mooy loo xam ne yonentu defut ko loolu kenn waxu ko lu yonentu defut kon kenn waru koo def ndax lam defut rek loolay sunna loolu kenn musu koo wax xanaa Ibnu Taymiya moo ko ñu ko sos li anna adamal fi'li ndax ñàkk jëf fi majaalil afwi mu ngi si yoonu jéggale lépp loo xam ne ni yonentu defut ko rek mën nañoo jàpp ne daf koo jéggale dina ne xadis bi léegi am na yoo xam ne yàlla daf cee noppi la yàlla noppi nag loolu topp ci gën dara kum neex nga def ko kum neex nga bàyyi waaye nag yonentu defut ko rek kon lii xaraam na bidaa la non loolu du lislaam loolu ci boobu mooy bidaa loolu waxuwa loolu yonentu defut mi ne saati yaatu na yaatu goo xam ne bi xaysu laa yuxiitu mënul peeg bi ci moom xeyrullaahi lu dul yàlla al muxiiti baa ji feeg lépp lu yonentu defut bëri na bëri goo xam ne ku dul yàlla mënu koo peeg lu yonentu defut yàlla rek moo xam nu mu toll falaa yumkin du jàpp ni nag an yettaxisu mu jàpp ko qaidatan mu di ab tënk li taxrimi pour xaraamal waruñoo mën a jàpp ne lu yonentu deful rek xaraam na jël tënk bi rek mooy lu yonentu deful xaraam na buñ ko jàppee lislaam jugee fi de kama anna ahadan comme ni nga xamee ne kenn qabla ibnu taymiya njëkk ibnu taymiya lam yaqul waxut wax jooju waxut ne wa ma taraka la yonentu bàyyi rek sunna la ibnu taymiya moo njëkk a boole li yonentu bàyyi ci sunna moom yàggut borom xam-xam yi ñëw nañ ba dem liñ fi def kenn mësu ko fay def ibnu taymiya seen pënd sax kenn ci ñoom mësul wax ne lu yonentu bàyyi rek loolu sunna la moom lu tax moom mu ñëw ci mujj ak jamono ne lu yonentu bàyyi mooy sunna bëgg a wax ne lépp loo xam ne yonentu defut ko soo ko defee bidaa nga ba am njabootam topp leen ci loolu ci boobu mooy bidaa lu tax ñu njëkk ji waxuñ koon su fekkee ibnu taymiya dafa wax ne lu yonentu bàyyi loolu sunna la yonentu dafa bàyyi woon wax ne man lu ma bàyyi sunna la yonentu ci boppam da ko bàyyi woon a wax yonentu ci boppam musul wax ne man lu ma bàyyi sunna la su fekkee lu yonentu bàyyi loolu sunna la ku def lu wuteeg loolu bidaa la
yonent si boppam musul wax ne man lu ma bàyyi sunna la kon kay yow nga ñëw ci mujj jamono ne li yonentu bàyyi sunna la loolu bidaa la benn saxaaba musul wax ne li yonentu bàyyi sunna la taabiine yi waxuñ ko taabiine yi waxuñ ko borom xam-xam yu mag yi waxuñ ko maas gu baax gi yëpp waxuñ ko ñu ñëw ba ci mujj ak jamono ibnu Taymiya ñëw ne li yonentu bàyyi sunna la ñu nar ko ci topp loolu du islam lu yonentu bàyyi sunna la su fekkee dëgg la yonentu moo bàyyi woon wax ne man lu ma bàyyi sunna la bu dee lu yonentu bàyyi sunna la ku def lu wuteeg loolu bidaa la yonentu dafa bàyyi woon wax ne man lu ma def sunna la kon man lu ma bàyyi sunna la kon boo ñëwee ne yonentu lu mu bàyyi sunna la yow yaa ngi ci bidaa xaw ma ko dégg nga ni moo xam de moo tax diine waxaa bi lépp tanaqud la lépp parce que dafa tabaxut ci asaas ci fondement yu wér moo tax li an na mujarrada tarki ndax bàyyi kese idaa lam yasxabu bu àndut ak moom maa yedru luy tegtalal man yi ci aaye fa lay sa nekkut bi xujjatin di lay fil man yi pour ñu mën koo aaye li nga bàyyi kese su amul tegtal buy war ne lii dafa xaraam wala dañ koo sib bàyyi gi ko yonentu bàyyi rek du lay pour ñene lii dafa xaraam il faut ñu am beneen tegtal bu koy xaraamal waaye yonentu defut ko rek baaxut non non loolu du lay dégg nga mu ne waale yi buñ sukkandikoo ci lii fa inna ugniyatal mubaddiin naka wayu bidaalookat yi ñi nga xam ne dañuy bidaaloo nit ñi seen way yi ñuy def daanaka lu ay way la rek ay jeexantal naan xaaj yi lii bidaatun bidaa la nga ne ko lu tax mu ne li anna rasulallahi ndax yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dool xool te musal ko lam yafalu musu koo def wax jooju darbun xaaj la minal jahli ci réere bi sunnati ci lan mooy sunna rahibun bu raglu lii bidaa la ndax lan yonentu musu koo def loolu réer gu métti la gu raglu aw tanattuun wala teengal la ak jéggi dayoo wala shariati ci sharia garibun bu tumuranke wala boog teengal toggee sa bopp coono ci wàllu sharia bu tumuranke boo xam ni kenn xamu ko lu may ci ba ñuy ñëwee naam waaw xat chesa jàdd na cheikh ibnu taymiya sëriñ la ala kulli haal ndax liggéey na dara ci lislaam jële am nañu juumte moo tax tuddee na ko cheikh wuteeg ñoom duñ tuddee kenn cheikh waa bidaay lañ lay wax cheikh ibnu taymiya jàdd na kaadati comme aadam rek yàgg na ko def waxtalaqa mu fent maa yu sammihi lu muy tuddee bi sunnati tarki si sunna bàyyi maanaam lu yonentu bàyyi loolu sunnatu tarki lañ koy tuddee maanaam lu yonentu bàyyi sunna la fi kitaab yi si téeréem iqtidaa siraatu mustaqim téere bi noonu la ko tuddee leeral na fa sunna bàyyi taxta unwaan ci ron adresse ma uxdisa lañ sos minal bidaa ci bidaa li tafriti naas ngir jéggi doyoo nit ñi unwaan bi mu joxe mooy thème bi mu bëgg a wax mooy bidaa yi ñu sos parce que nit ñi dañoo jéggi doyoo ci diine foofu andi na fa sunnatu tarki sunna bàyyi maanaam wane ne lu yonentu bàyyi loolu sunna la kon boo defee lu wuteeg li bàyyi maanaam lam bàyyi yow boo defee safaan ba yaa ngi ci bidaa foofu moom la ma ci tontu mooy moom yonent ci moom dafa bàyyi woon wax ne man lu mu bàyyi sunna la moom waxu ko saxaaba yi waxuñ ko keneen waxuñ ko kon yow mi ko wax yow boo jàppee sa xaayda boobu yaa njëkk dugg ci kàmb ak bidaa xaw ma seen ngeen comme déet Ibnu Taymiya ne fa inna kulla ma yubdihi lépp loo xam ne feeñal na ko al muhdisu aji sos li haada ñeel lem sos min al maslahati ci maslaha aw yastadilu wala muy sukkandiku bii ci moom min al adillati ci ay tegtal faqad kaana loolu nekkoon na saabitan di aji sax ala ahdi rasulillahi ci jamono yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma haada ànd ak lii yëpp lam yafalhu defut ko rasulullahi yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla doolu xoltu mosog mu ne fa haada lii fa haada tarku bàyyi gi kon sunnatun sunna la xaasatun bu jago muqaddamatun moom lañu jiital ala qiyaasin ci jéem a qiyaas naan lii la demoon kon nii
wa kullu umumin ak bépp wax joo xam ne dafa matale maanaam su wax ñëwee matale ñi ki tudd leen yàlla yonent nii la doon tuddee yàlla si misaal nee defee wut ko yow boo ko defee nu bokkut ak na mu defee woon yaa ngi si biddaa moom la mu bàyyi loolu mooy sunna loolu la tuddee sunna tark nee na parce que yow li ngay def ne baax na ndax intérêt bii ak bii moo tax mu baax wala ngay indi ay aaya alquran ak hadis di ko lay nee na aaya yoon mu ngi woon si jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maslaha googu nga wax ne moo nekk si mbir mi amoon na si jamono yonent bi ba pare yonentu bàyyi na ko kon li nga nekk bidaa loolu la Ibnu Taymiya wax loolu la tuddee sunnatu tark mais wax jooju moom si boom du ko mën a appliquer parce que léegi ci ay fatawaam masala yi ñu koy laaj muy tontu wax na fa ci wàllu tasxiir maanaam teg prix yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom dañoo ñëw ne ko njëg gi ñuy jënd dafa seer bëgg nañ nga defal ñu prix boo xam ni moom la ñëpp di jaayee mu ne leen mukk bëgguma dajeeg yàlla mukk di amel kenn ak mu bañ du loolu am na xadis bu leer nañ bu koy aaye Ibnu Taymiya ci mu jëg jamono ñëw ne bu fekkee maslaha am na nguur am na droit teg ay prix xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamutoon maslaha googu moom ba pare mu bañ ko moo tax lii mu wax ni dafa ko wax fii ba pare xuuteeg jëmmi la mu wax parce que mënoo ko appliquer yow yaa ngi santaane ne ci say fatwa ñu laaj la nga ne mën nañoo tegal nit ñi prix bu ñuy jaayee bu fekkee maslaxa laaj na ko te nga ne képp te yonentu da ko aaye woon sax moom waxuma yonentu da ko bàyyi woon da ko aaye woon far moom nga ne lépp lu yonentu bàyyi maslaa gi nga ci woote xewoon na ci jamono yonentu waaye defut ko maslaa gi ngay woote ci teg prix amoon na ci jamono yonentu lu ko waraloon mooy njëg gu seer gi mënoon naa oyofalal nit ñi pour ñu nekk ci jàmm defu ko yow nga ñëw nangu ko fii ba pare di wax xaayida bi waxasa tanaqut loolu wutee la moo tax man yàgg naa wax ne diine wahabi si moom mënu ko appliquer mënu ko ndax diine ji si moom dafa tabaxuut fenn li ngay aaye da ngay def lu mel ni loolu dégg bal sax lii ñuy wax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam deful woon lépp mais santaane na ko te sunna dañoo wax ne bokk na ci lu yonentu bi santaane bu fekkoon ne lu yonentu def rek la ñu war a def lu mu deful ñu bàyyi ko kon dañ naan sunna mooy lu yonentu def waaye duñ wax lu mu wax su fekkee lu yonentu def rek la ñu war a def lu dul loolu bidaa la kon kay gënu ñuy guddal naan lu mu wax ak lu mu def ak lu ñu def ci kanam mu nangu ne ñu wax ne sunna mooy lu yonentu def lu mu wax bokkut si benn sàmm ñëw na laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu war ci julli mu ne ko julli juróomi mu ne ko ndax julli juróomi dara war na ma ci mu ne ko déedéet lu may loo xam ne yaa ko coobarewul sa bopp kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant na kum neex nga jël julli yoo xam ni yaa koy julli noonu ngir yàlla warul la mais yow lu neex nga def ko sant na ko loolu wax na loolu ci koor ak yëpp kum neex nga jël koor goo xam ni yaa koy defal sa bopp kum neex nga jël tudd yàlla yoo xam ni yaa ko coobarewul sa bopp kon jaamu yàlla goo xam ni lislaam waralul ko yow nga ñëw waralul ko sa bopp muy nizar kooku ñëw na ci alquran bu dee da nga koy def it te waraloo ko sa bopp yonent sallallahu alayhi wasallam tudd na ko ma ne foofu ban problème moo fa nekk dégg moo tax waxam ji moom Ibnu Taymiya wax ju yàqu la mu ne haajil muxaamara bi dee risque al isti'raadiya bi këju gaaral maanaam gaaral gi ñuy gaaral xam-xam andi dugg ci risque bu mag bi moom Ibnu Taymiya laa yaxtaaju du aajoo ilayha jum si moom lan ilmu dit xam-xam wala diin du caageen diine soxluwul ko xam-xam soxluwul ko wala la aqal du caageen xel soxluwul lii mu wax li zaaka looloo tax taqaba critique na ko al ulama wu borom xam-xam yi muntu sudureha dippi bu wax ji jógee ci moom wa daxadduha ñu yàq wax ji bi xujajin ci ay lay daami xatti ñu aji folli ak waxam lépp aqrabaha wax ji ci gën a jege ilay naa jëm si ñun al ustaaz Amir Idris
في أستاذ عامل إدريس في كتابي سيرم إعلام النبيل بأن الترك ليس بدليل قمل كام قل إعلام النبيل موي قمل كام قل بأن الترك باي ليس بدليل تكتل لولو defarna téere boobu moom Oustaz Hamid Idriss pour leeral li Ibnu Taymiya wax ni wér allazi téere bi nga xam ne asrafat yër na ali ci moom daayiratul awqaaf mbooloo mi nga xam ne ñoo yore wàllu waqfu mooy jaamu yàlla yi alal ñuy def ci jaamu yàlla wa suunil islaami ak mbirul islam bi Dubai ismul buxuus ci côté gëstu yi ñooñu gis nañ téere bi yër nañ ko refalu nañ ko wa xulaasatu ma hunaalika bu ñuy tënk li nekk foofu ci téere boobu woo moom ak tafriqu mooy teqale alwaadix bi aji leer bayna tarki si diggante bàyyi wa adamil fiil ak ñàkk jëf ak tarku ak adamul fiil bokkut ak tarku mooy looloon def ba pare bàyyi ko loolu mooy tarku loo mosul def duñu wax nga bàyyi ko duñu wax ne bàyyi nga ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal na ju guddi ci weeru ko di jiite mbooloo mi moom ko defee ay fan gis ne nit ñaa ngi ñëw mu ragal yàlla farataal ko ci la ko bàyyi loolu dañ koy tuddee tarku wala boog loo xam ne da nga koo bàyyi ngir yéene mu ànd ak yéene dañ koy tuddee tarku maanaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi na jaaroo wurus mais dañoo xam ne da koo bàyyi ngir jaamu yàlla parce que takk ko dafa xaram ndax am na xadis yoo xam ne moom si moom daf ko aaye saxaaba yi bu leen takk jaaro wurus ñoo na ci xadis yu wér moom mu aaye ne bu leen takk jaaro wurus ñoo na ci muslim yenn ci saxaaba yi nett la ni yonentu aaye na ñu takk jaaro wurus kon bàyyi gi mu ko bàyyi dafa ànd ak yéene jaamu yàlla tarku mooy loo bàyyi mu ànd ak yéene jaamu yàlla wala boo nga ko doon def ba pare bàyyi ko amma adamul fi'lu mooy loo xam ne yow moom da nga koo deful rek benn sabab yi koy waral amul sa jamono defoo ko wala defoo ko rek tey ci misaal mu gën a kii rek misaal rek laa joxe kii bañ a naan sàngara ngir jaamu yàlla bokkut ak koo xam ne naanu ko rek noonu moom du affaire yàlla ak yu waaye da koo naanu rek ki nga xam ne naanu ko adamul fi'l la da koo deful rek maa kële moom daf koo bàyyi yéene ci jaamu borom luñ bàyyi ànd ak yéene wala luñ doon def bàyyi ko loolu mooy tarku loo xam ne yow sa bopp yaa ko deful noonu rek loolu mooy adamul fi'l nag duñ ci sukkandiku ne lii dafa xaram la naazal axiir ndax bu mujj bii xam naa dafa woo axiir waaye defe naa tarku bi la ci namm nawon fi'lin xeetu jëf la tarku mën nañ ko jàppee ci jëf bàyyi moog jëf benn lañ wayn kaan dina nekk na salbiyan di jëf bi gën a suufe maanaam dafa am ijaabi lu baax ak salbi bu fekkee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi na jaaroo wurus ndax lan ndax ne dafa xaraam kon loolu moom baaxul su bàyyee dara ndax dañ koo sib loolu dañ ko sib su bàyyee dara ñu am tegtal bu wane ne dafa gënut kon loolu ci lu gën a suufi la bokk kon tarku ma naa nekk sal bi li gën a ndaw li gën a suufi waaye xeetu jëf la ba tey rek dégg nga lizaalika loolu tax booba def na wutal na buntal imam Buxaari rahimahullah tarku bàyyi gi mu bàyyi sallallahu alayhi wa sallam ak taxatuma jaaroo bi zahabi ci wurus ne baabu iqtidaayi buntab roy bi afaali nabi si jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ba muy bàyyi jaaroo wurus imam Buxaari ba muy indi bunt boobu daf ne bunt bi jàngale ne dañoo war a roy jëf yonent kon moom imam Buxaari moom dégg na ne bàyyi jëf la rek parce que jëf mooy nga def dara wala nga bàyyi dara wala mu yaqul waxut baabul iqtidaa yi bunta roy bi tarki nabi ci bàyyi yonent bi kon tark mooy jëf rek toog foofu naan di ko teqaleeg jëf loolu dafa mel ni ñàkk xeet la ci ñàkk xam kon tark mooy loo xam ne da nga koo bàyyi mu ànd ak yéene wala nga bàyyi ko noonu rek gannaaw boo ko defee
ama adamul fi'l wala ñàkk waaye ñàkk jëf foo moom al adamu mooy ñàkk jëf al mahd gu sell da nga ko deful mais du dafa baaxul moo tax defoo ko du dara da nga ko deful rek loolu mooy adamul fi'l awul afu wala loo xam ne da nga ko jéggale moo tax defoo ko loolu mooy ñàkk fi'l ay lu ma namu si loolu àndoon moom baax na aji des la ala astil ibaha ci cosaanu dagan laa yataallaqu du aju bii ci moom man un tere abadan ba faw li ñàkk a def lu dagan la kenn du wax ne dafa xaraam parce que defuñ ko yonentu bàyyi gi mu bàyyi jaaroo wurus am na yeneen xadis yu wér yu mel ne daf koo xaraamal kon loolu moom lu leer la tegtal bu leer ne lii dafa xaram ñu bàyyi ko mais ñàkk def nangam rek du tax mukk ñu sukkandiku si ne lii dafa xaram wala bidaa la ndax lan ndax faani ibn abbas leen nañ si ibn abbas radiyallaahu anhu yàlla ko yàlla gërëm fii ma axraju ci hadis bi nga xam ne génn na ko abu daawuda bi isnaadin si sanad saxiihun bu wér qaal mu ne baasa yónni na laaw yàlla nabiyahu yonantoom wa anzala wàcc na kitaabuhu téeréem wa axalla daganal na xalaalahu li dagan lam daganal wa xarama xaraamal na xaraamuhu lam xaraamal fa ma axalla lu yàlla daganal fa huwa xalaalun loolu mooy lu dagan wa ma xarama lam xaraamal fa huwa moom xaraamun mooy lu xaraam wa ma sakkata la noppi na anu ci moom fa huwa loolu am fun njéggal la li nga xam ne def ci noppi defu ci dara daganalul xaraamalul mais kenn du sukkandiku ne lii dafa xaraam loolu yàlla daf ko jéggale man nga ko def man nga ko ñàkk def point bii nag ku ko dégg da nga noppalu dégg nga wa yaqulu muy wax Cheikh Mahmoud Hamid Idris Cheikh Mahmoud Hamid Idris nee na isa kaana bu nekkee a tarku bàyyi xujjatan di lay fa nax yu tere gi ñi yonent bi di tere dara laxun caaxaan la bu fekkee lu yonentu bàyyi rek xaraam na lu ci jar yonentu naan bu leen def nangam na ko bàyyi rek su fekkee saxaaba yi lañ dégg ci njàngalem yonentu mooy lim bàyyi lu xaraam la kon jaratu yonentu di digal kenn dara na bàyyi rek lu mu bàyyi rek ñu xam ne lu xaraam la mais yonentu ñaata yoon la aaye mbir loolu li muy tekki mbir moo xam ne moom defu ko ñaata yoon la ko aaye loolu li muy tekki ne bàyyi tekkiwul ne lii dafa xaram su doon dafay tekki dafa xaram de duñ ko tere woowu moom sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munazzahun kuñ setal laa ne laxu ci caaxaan yonentu du nekk di caaxaan kon aaya gi mu aaya nit ñi ne bu leen def nangam ak nangam ak nangam dafay war ne te moom loolu defu ko dafay war ne bàyyi tekku ni lii dafa xaraam bàyyi du lay fay daakaana bu nekkee moom yonent bi adamu salaati ñàkk julli gi mu julli sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yàlla doolu xool te musal ko ali ak ñoom wasalam doolu leen musal bàyyi gi mu bàyyi julli baada salaati subi gannaaw julli suba bu nekkee dalilan di tegtalaalal man yi ci xaraamal wala ci tere mina salaat si julli fi hadal waxtu ci biir waxtu xataa tatlumu ba mu fenk asamsu jant bi fa ma daa yi lan moo jar li nax yi mu di ko tere li nax yi ci tere moom yonent bi ani salaat si julli fii ci waxtu woowu bu dee gannaaw buñ jullee suba ba jant bi fekk yonentu ñàkk julli gi mu ñàkk julli ci diggante boobu bu dee loolu mooy tekk na ñàkk julli ci diggante boobu dafa xaraam lu tax moom mu ñuy aayewaat naam bu leen julli ci diggante boobu su fekkee bàyyi gi mu ko bàyyi rek mooy tekk na dafa xaraam jëratul mu di ko wax naan baleen ko taalama annama tarku yàgg na rawatina bu fekkee bàyyam tufiiru day jëriñ an nax ya tere bu fekkee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu bàyyi dafa xaraam lan moo tax muy bàyyi dara ba pare naan ñi bàyyi leen di wax saxaaba yi naan bàyyi leen ko loolu dafay tekk ne lim bàyyi nekkul lu xaraam tegtal bu jugee ci yàlla ak yonentu mooy xaraamal wala mu sibal waaye yonentu defut ko rek kon xaraam na loolu du diin te loolu it yàgg naa wax ne saxaaba yi kiiwuñ koon xam nga lii lislaam la lii
du caaxaan du parparloo kii daf leen dimbale pour ngeen xam asaas bi nga xam ne fa ngeen sukkandiku ba ëllëg bu ngeen sànq seen bopp dégg nga wa kaana nekkoon ak saxaabatu saxaaba yi yafaloon di def maa la nga xam ne lam yamurum dégalu leen bii ci moom rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam laakinnoo waaye nag lam yanhanhum terewul leen anu ci moom saxaaba yi daanañ def loo xam ne yonentu defu ko te digalul leen ko terewul leen ko daf cee noppi kon bàyyi ko te teewul ñu def ko su fekkoon lu yonentu bàyyi dafa xaram loolu la saxaaba yi dégg saxaaba yi duñ def mukk lu yonentu defut kon mais ci dundam dañ laan def loo xam ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam defu ko te ba pare digalul leen ko waaye aayewul leen ko mais lu baax la gis nañu alxuraan aayewul lii sunna aayewul lii ñu def ko wal amsilatu misaali fi zalika ci loolu laa tuaddu duñ ko compte wala toxsaatu duñ ko lim loolu bëri na lool li saxaaba yi def lu mel noonu bëri na wa mina bokk na si ala sabili misaal ci yoonu misaal ci joxe exemple rek awalan njël benn fi asri nabawi danay wax ci jamono yonantu def gi ñu def ci jamono yonantu loo xam ne defu ko moom diglewut ko terewut ko te teewut saxaaba yi def nañ ko mu rafetlu ko ak jamono saxaaba yi ba ci jamono taabiin yi ba ci sax ibnu taymiya def gi ñu def lu mel noonu moom mi koy aaye dana ko andi baasa yebal na rasulullah yonent yàlla bi sallallahu alayhi wasallam rajulan góor ala sariyatin ci am njàngal mooy mbooloo moo xam ni ay saxaaba rek la yonentu dem yónni ñuy xeex te yonentu bokku seen biir loolu mooy sariya yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon na leen wa kaana nekkoon na yaqaraw kooku nga xam ne moo leen jiite nekkoon na yaqaraw di jàngale asxaabi ñeel saxaaba mi fii salaatim seen julli yi fa yaxtimu muy mottalee bi qul wala ahad buy julli rek qul wala ahad la leen jàngal affaire bi jaaxal leen ndax li yonentu daaw ko def qul wala ahad rek yonentu daaw def loolu falammaa raja'u bañ delloo affaire bi jaaxal leen saxaaba bi lii ñu def lii muy def gisuñu yonentu doon ko def zakaru tudd nañ zaalika loolu li rasulullah ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi wax yonent bi ne ko kii daal qul wala ahad rek la ñuy tëjalee julli fa qaala mu ne saluhu laaj leen ko li ay shay'in lan moo tax yasnaw muy liggéey zaalika loolu lu tax muy def loolu fa saaluhu ñu laaj ko fa qaala mu ne li anna ndax qul wala ahad sifatu rahmaan melo yàlla la fa ana man uhibbu dama bëgg aqra ma jàng biha ci melo yàlla ixlaas melo yàlla la neex gi ma neex moo tax ma koy jàng noonu ci julli gi yonentu taaw ko def santaanul ko mais ixlaas saaru alquran la yàlla aay ut ku ko jàng rawatina ci julli di leen nam ko defee bokkut ak na ko doon yonentu di defee ah waaye yàlla aayu ko yonentu bi aayu mu def ko bañ ko waxee yonentu def ne axbiruhu fa qaala mu wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne axbiruhu xibaar leen ko anna allah ne yàlla yuhibbu bëgg na ko moom it ni mu bëggee yàlla bëggee na ko lool kooku li mu def gisu yonentu doon ko def saxaaba yi gisuñ kenn ci ñoom yonentu di ko def moom mu di ko def ndax bëgg yàlla yonent bi nangul ko su fekkoon ne lu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam defut kenn du ko def saxaaba bi du def loolu su fekkoon ne dégg-dégg bii la saxaaba yi amoon ci diine duñ def li wa huna fii lam yuqirra saxalut rasulullah sallallahu alayhi wasallam amra haadihi al-qiraa mbiru jàng mi hatta saala ba mu laaj ko an amrin ci mbir xafiin bu nëbb yonentu dafa xool yéeneem ak lu ko tax a jug ba pare door ko àtteel na ko li nga def lu baax la dile moom defu ko dile bokkut ak ni muy defee ci biir julli kon defee neneen nu bokkut ak nu doon yonentu di defee loolu du biddaa ndax saxaaba bi loolu la def yonentu daf koo laaj mbir mu nëbb woo loolu ak niyetu mooy yéeneem wal qasdu ak jubluwaayam min suni dalika rajul ci liggéey boobale góor lu tax mu def loolu wa baada an alima gannaaw mu xamee qasdu jubluwaayam shakara sant na saniahu liggéeyam lislaam du kenn moo koy tëral kurul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bu mayee ci dundam ñuy defee neneen nu bokkut ak ni mu doon defee
dem ba mujj ak jamono ay nit ñëw for force nag ni ko yonentu defee woon rek lañ koy defee loolu du dëgg ñoom lañ def si boobu mooy bidaa ndax yonentu musul wax ne na ma doon defee rek force noonu la koy ñëpp di defee déedéet daf ñu wax ne bu ñu def lu génn alquran ak sunna kii gis na ne xul wala ahad nga di ko jàng si julli gi jële saxal ko nii rek xam nga da koo saxal nii rek moom saa yu tëj rek tëjee ko xul wala ahad te yonentu mus def lool gars yi affaire bi jaaxal leen yonentu laaj ko mu ne ko parce que melo yàlla daf maa neex moo tax ma taxaw moom mu ne ko yàlla bëgg na la waaw nga fekk keneen koo xam nii fekk na yàlla santaane tudd yàlla moom mu jël tudd yàlla gi di ko saxal nga ne ko saxal gi nga ko saxal bidaa la parce que yonentu daaw ko defee noonu saxaaba bii nag nii mu defee yonentu daaw koo defee kon bàyyi sunna la lu yonentu bàyyi ku ko def bidaa la loolu si boobu mooy bidaa wax jooju ñaareel lay wa rawaa nettali al Buxaari an Rifaata bun Raafi az-Zuraqiyu Rifaa bun Raafi az-Zuraqiyu nettali na Buxaari nettali na jëlee hadis bi ci moom qaala nee na kun naa nekkoon na yow man bis nu salli di julli wara annabi ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ko yàlla doon xawtu musal nee na dañ doon julli ci gannaaw yonent bi Buxaari andi na ko falamaa rafaa ba mu yëkkatee rasoo boobu mel ne rakkaante ca ràkk ba qaal ci la wax ne moom yonent bi samia dégg na allaahu liman hamidu ñeel koo sant qaala wax rajulun ab góor waraahu ci gannaaw yonent bi ne rabbanaa yow suñu borom wala ka ñeel na la alhamdu cant hamdan cant tayiban bu teey mubaarakan buñ barkeel fii ci moom lii benn saxaabu musu koo wax yonent bi julli siggi ne sami Allaahu liman hamidu moom saxaaba bi si boppam mu sos ci julli gi loo xam ni musu cee xam benn yonentu musu koo wax musu koo santaane waaye musu koo tere parce que baat yu baax la rabbana wala ka alhamdu lañ xamoon de moom mu teg si hamdan tayiban mubaarakan fii yow yàlla ñu ngi lay sant cant gu teey guñ barkeel yokk ko ci julli gi boobu ci julli xanaa ak jaamu yàlla bu fekkoon ne ak jaamu yàlla far force jaamu yàlla gi yonentu mën a laan jaamu yàlla gi wax ko nii nga koy waxee nga waxee ko noonu kese kese bu dul loolu doo ci am benn tiyaaba saxaaba bi bu waxee li du ci am benn tiyaaba parce que yonentu sawut ko musu koo wax ne ko defeel nii moom ci boppam sax dafa def nu wuteeg nu yonent bi doon defee yonent bi bàyyi woon na baat yi saxaaba yi ci boppam bàyyi ko moom ci boppam mu ñëw sos ko fan ci biir julli fala man sarafa ba yonent bi tourné xaala ci la wax manil mutakallim kan moo wax baat yooyu xaala waa ji ne ko ana man xaala yonent ne ko raaytu gis naa bidaatan lu teg wasraasin ak fanweeri malakan ci malaka yabtadirunaha ñuy njëkkalante baat bi ayuhum kan si ñoom yaktuba moo koy bind awalu ci njëlbeen yonentu sëlmal ne ku wax waa ji ne man mu ne ko gis naa fanweeri malaaka yu teg ñuy njëkkalante kan mooy bind jëf ju rafet ji nga def waaw su fekkoon ne lépp lu yonentu bàyyi sunna la ku ko def yaa ngi ci bidaa doo ci am tiyaaba jëlee lu rafet la kon kay saxaaba bi kay bidaa la nekk ndax dañuy julli yonent bi bàyyi hamdan tayyiban mubaarakan fii saxaaba yi bàyyi ko kenn waxu ko ci biir julli gi mu sos ko fa moom xam ko fa sosee yonentu sëlmal ne ko malaaka yi kontaan nañ ci li nga def malaaka yi sax si gàttal avant yonentu di wax ne lu rafet la ñoom ñu ngi koy bind ñoom xam nga maanaam fii nit mën na laa wax ne déedéet kii ba mu defee lu baax balaa ko dégg nga balaa ñoo jàpp ne lu baax la mooy ba ko yonent bi nangoo ba pare déedéet malaaka yi bay ñëw di bind boobu yonent bi nangoo gud yonent bi wax gud dara mu ngi ci julli ga waaye ba ko waa ji def rek la malaaka yi ñëw parce que malaaka yi si boppam xam nañ ne sunna ci boppam nekkul ne far force yonentu daf lay wax defal ba pare defee ko nii nga door a defee noonu malaaka yi ñoom dégg nañ loolu Ibnu Taymiya rek gaa yi rek ñoo ko déggut waaye malaaka yàlla yi sax ñoom ba waa ji waxee rek dañoo ñëw bind ko ñoom kon yàlla si boppam
lañ mën a déggee ci ne li yàlla jàpp mooy lu baax dëppook alxuraan ak sunna ku ko def am ci tiyaaba di la dëppoo wut ni ko yonantu doon defee direct loolu kenn waxu ko fen na dëppook njàngaleem yonantu rek moo tax ba saxaaba bi defee lu baax loolu te yonantu bàyyi ko wuteeg li gaa yi wax naan ku bàyyi rek lu yonantu bàyyi rek sunna loolu bi daal li ñu wax amut yonantu lam bàyyi saxaaba yëpp bàyyi ko moom la saxaaba bi xëy sos ko ci julli sos la te du dara sos la ba mu ko sosee yàlla nangu sos googu parce que lu rafet la xebal malaayka yi ñëw di njëkkalante pour bind ko ba yonent bi sëlmal ci la ko door a wax ne ko yonent bi loolu la gis sax door ko wax ne ko li nga def kon ndek lu baax la parce que gis naa malaayka yi ñu ngi njëkkalante pour bind ko gis nga su fekkoon ne mbir da nga koy def faw yonentu wax na ne lii baax na rek ñu door a jàpp ne baax na ko doon malaayka yi dañuy taxaw yàlla it arrêté parce que lu waa ji def baaxut bu yonent bi sëlmalee ne ko li nga def baax na de malaaka yi door ñëw bind waaye avant loolu malaaka yi wàcc nañ waaw te lii sax moo gën a lëndëm de moo gën a naqadee lay de xam dañ tey ban mubaarakan fii nga koy sos ci julli moo gën a naqadee lay nga fekk yàlla ne tudd leen yàlla lu bëri ngay tudd yàlla téeméer yoon ñaan la diireet tudd yàlla gi waroo koo saxal ak da ngay war a tudd yàlla tey jël semaine ak dem ñaari semaine tuddaat yàlla ak ndax yonentu noonu la ko doon tuddee yàlla luy caaxaan googu yàlla nee na waskurullaha zikran kasiran tudd leen yàlla tudd gu bëri yow lu bëri ci yow li yàlla tuddee tuuti rek ci àddina xamuñ ni mu toll wa maa utiitum min al-ilmi illaa qalilan yàlla nee na xam-xam tuuti laa leen ci jox ku mën a dajal xam-xam li yàlla tuddee tuuti rek kenn xamu nu mu toll kon nu mu tuddee lu bëri nu mu war a toll yàlla ne tudd leen yàlla lu bëri nga naan ko ay saxal gi nga saxal tudd yàlla téeméer yoon bis bu nekk bidaa la xëy léegi daal damay tudd yàlla benn minute dagg benn minute wala ma xaar suba gannaaw suba door koo tudd yàlla tudd leen yàlla lu bëri nga naan tudd leen yàlla par ñetti fan gis nga saxaaba yi si boppam dañ ñoo raw ba pare te yàlla dafa wax na ngeen njëkkalante kon ñoom bu ñu doon def benn ñun nañ def fukk lu baax même buñ ko saxalutoon ñun buñ ko mënee saxal moo gën ci ñun ndax yàlla njëkkalante la wax fastabiqul xayraat te ñoom yonent nee na ñun buñ dundale woon lu toll ni doju Uhud ci wurus ñoom ñu tujjale dundale genn wàll liibar ñoom saxaaba yi ñun jotuñ leen kon kay saxaaba yi bu fekkoon ne sax ñoom tudd yàlla gi saxaluñ ko woon comme nii ñun dañ ko war a saxal parce que njëkkalante lañ wax te ñun buñ góorgóorloo sax duñ leen jot ma ne hamdan tayyiban mubaarakan fii ba koy waa ji wax gis na ne lii bàkk yàlla la lu rafet la mu wax ko ci julli gi yàlla validé ko te yonentu bàyyi woon na ko su fekkoon ne bàyyi lay la koroon yar boobu dina daanu ci kaw saxaaba bi ndax def na lu yonentu bàyyi kon Ibnu Taymiya loolu mu wax yàqu na du jàngaleem yonentu unsur xoole ila hada saxaabi ci saxaaba bi alladi bi nga xam ne fi salaati mu ngi ci julli xalfa rasuli ummati ci gannaaw yonentu xeet bi lam yaqul waxul moom saxaaba boobu ne inna rasula nako yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yafaal mosu def lii aw lam yaqul wala waxul hada alladi lii nga xam ne afaalu maa ngi koy def aw aqulu wala maa ngi koy wax daaxil hadi salaati ci dégg nga wala boog aw lam yaqul waxut moom yonent bi hada alladi lii nga xam ne afaalu maa ngi koy def aw aqulu wala maa ngi koy wax daaxil hadi salaati ci biir bi la julli allati ba nga xam ne usalliha maa ngi koy julli xalfoo ci gannaaw yonent bi xoolal saxaaba bi malaaka yi njëkkalante di bind tiyaabaam waxuñ ne mukk yonent bi kat defutoon lii ci biir julli kon man duma ko def waxutoon ne lii may def ci julli gi wala lii may wax ci julli gi yonentu mosu koo wax ci julli benn saxaaba mosu ko wax ci julli kon man duma ko wax waxutoon loolu te ba mu ko waxee balaa yonent bi di wax dara xam nga ne wax ne sunna mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo nangu ba pare kon lu dul sunna moom kenn du la ci bindal tiyaaba kii nag bay malaaka yi ñëw di ko bindal tiyaaba yonentu nangu la gut ko far wax gut dara boobu mu ngi ci biir julli bal ni yonent bi waxee sax malaaka yi mu gis ñu ñëw di ko bindal loolu
la ko informé di ko war ne ko kon yow li nga def lu baax la qisatu saxaabi yi ñetteel bi mooy histoire saxaaba alladi bi nga xam ne fii zaimi xayin mu ngi ci njiitu ab gàdd min axyaari arab yi ci gàddi arab yi la daxaru màtt na ko xayatun jaan fastajalahum mu laaj leen joxlu mooy neexal fa qabilu ñu nangu fa raqaa mu mocc ko fa kaana mu nekk moom njiit moomu ka annahu daf mel ne nushita xeewe nañ ko mine xaalin ci buum saxaaba yi àndoon dem ci benn quartier ci quartier arab yi ñaan leen ñam ñu bañ jaan matt njiit ma mu ko màttee ñu ñëw saxaaba yi ne ndax man ngeen a mocc kenn benn waaye ne man mën naa mocc waaye nag da ngeen ñuy jox da ngeen ñuy fay mooy gétti gëlëm ngeen ñuy jox ñooñu nangu mu mocc mu wér fan la ko yonentum sallallahu alayhi wasallam mosoo waxee na ko ku jaan matt faatee mën na ko mocc leen ko ci faatee mosu koo wax yonentu mosu koo wax mosu koo def mosul wax loolu mosu koo def te saxaaba bi def na ko moom ba pare na li ci gën a yéeme mooy laaj ko ci fay fu yonentu mosa defee loolu jaan matt nit mu jàng faatee rawatina di ko ci laaj fay fu ko yonentu mos defee mosu koo def mosu koo santaare waaye terewut ko te ñoom saxaaba yi jàng nañ ne woon nazilu min alquran yi maa wa shifaun alquran dinañ ci wàcc loo xam ne saafara la mu mocc ko waaju wér fan la yonent bi mos a jàngalee ne fatiha mocc la avant loolu fan la jàngalee ne dee leen ko mocc ku jaan màtt fan la jàngalee ne bu leen ko moccee laaj leen ko fay bu fekkoon ne nag lu yonent bi defut santaane wut ko direct ku ko def ci diine bidaa la su ko koroon saxaaba yi duñ def lii ñoom ñoo ñu gënoon dégg diine ñoo ñu gënoon a xam lan mooy diine lii gannaaw gi la ay nit ñëw rek bëgg solo lislaam bu mu bees gëm loolu nit ñi ne li yonentu defut rek aywa looluy bidaa xatta nit ki bu ci amee lay wu leer bu jógee ci alquran sunna ñu naan la ay lay yu yonentu xamoon na ko lu tax defutoon ko xanaa lii yonentu xamu ko lu tax defu ko te danañ ñëw ba ci gannaaw yonentu ba ni yonentu génne àddina ñuy def lu mel ni danañ ci ñëw wala ñoo xam ni sax ba ñuy def lu mel nii wóor na leen duñ dajewaat ak yonent bi ñu def loo xam ne yonentu defu ko santul leen ko waaye terewul leen gis nañ ne lu baax la rek ñu def ko te wóor na leen duñ dajewaat ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu bu nit ñëwee gannaaw mu jëg jamono gëm loolu ko li ma doon wax rek dafa solal lislaam bu mu bees wala ma zakaru bañ tuddee zalika loolu li rasulillah ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam yaqul waxut illaa lu mooy wa maa yudrika lu la xamal annaha ne faatee ruqeetul mocci la su ma xaal topp moo ne xat asabtum jubal ngeen iqsimu séddoo leen wadribu te ngeen dóor lii ñeel ma maakum ànd ngeen sax man cër su ma daxi ko topp mu ree bañ demee ci yonent def na ko ku la xamal ne faatee mocc la noo def ba xam ko pourtant yonent xamal na ne faatee mocc la waaye waxul leen ko de da leen bàyyi bañ yeggal seen bopp moo tax alquran yi am na secret yoo xam ne boo ci yeggalee sa bopp rek yeggal sa bopp ku la xamal ne faatee mocc la aywa séddoo leen te jox ma sama cër daal di ree su fekkoon ne lu yonentu bàyyi ku ko def nga ci biddaa yonentu def leen yedd ba pare sax ñoom sax li ñuy wax sax yonentu moo ko dàq parce que yonentu bàyyi na dara santaane wut ko tere wut ko ay nit def ko yeddul leen ci lu tax ñu def lu mu bàyyi yow nga ñëw di yedd nit ñi ci lu tax ñu def lu yonentu bàyyi yow loolu ngay def mooy biddaa seetlu bu baax li may wax maanaam yonentu du seetaan lu ñaaw kon yonentu iqraar nangu gim nangu saxaaba yi def loo xam ne moom defu ko encore santaane wut ko waaye aay wut ko mooy wane ne jullit ñi am nañ droit def loo xam ne yonentu defut ko santaane wut ko waaye aay wut ko ndem am nañ ci lay wane ne lu baax la su fekkee yonentu lu mu saxal rek sunna la kon loolu sunna la def loo xam ne yonentu waxu ko defut ko
santaane wut ko waaye aaye wut ko loolu sunna la ndax saxaaba yi dañ doon def loo xam ne yonentu waxu ko ne def leen ko santaane wut ko waaye aaye wut ko yonentu ñëw rafetlu lool kon kay loolu sunna la est-ce que yéen seetlu ma bu ko maanaam saxaaba bu doon jàng ixlaas bi ci léem gi rek yonentu defut loolu te ba mu ñëwee ci yonent bi yonentu wax ko ne ko lu tax ngay def loo xam ne dama koo bàyyi def lu ma bàyyi bidaa la bul ko defaat waaye nag loolu nga def moom baax na waaye nag bul defat lu ma bàyyi yonentu waxul loolu de yonentu nangu gi mu nangu waaye yi def lu mu bàyyi mooy wane ne def lu yonentu bàyyi ci boppam sunna la parce que loolu iqraar na ko léegi nag Ibnu Taymiya wax gi mu wax ne lu yonentu bàyyi rek loolooy sunna ku def lu wute loolu bidaa la loolu mooy bidaa parce que yonentu dañ laan def lu loo xam ne bàyyi na ko ci jamono mu rafetlu ko ñaareel ba saxaaba bi julli ci gannaaw yonent bi wax hamdan tayyiban mubaarakan fii loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxu ko defut ko bàyyi na ko waa ji def ko yonentu yàlla rafetlu ko malaaka yi rafetlu ko yonentu sëlmal rafetlu ko su fekkoon ne lu yonentu bàyyi rek julli ñi dañ ko war a bàyyi su fekkoon loolu mooy sunna loolu mooy lislaam kon yonentu bu sëlmalee li muy njëkk def mooy yeddu saxaaba bi ci bidaa gi mu bëgg a def indi ci diine ji ak lu ñaaw li mu bëgg a def mooy lu yonentu defut bàyyi ko ba pare moom mu koy def lu yonentu da ko rafetlu kon nit su waxee dara ci diine bul ko layee ne yonentu defut ko waxut ko xaraam na bidaa non non xoolal lii lan mooy cosaanam ci alquran ak sunna ndax lii lu yonentu aaya la wala déet yonentu diglewut ko rek déedéet ndax lu yonentu aaya la wala déet ndax lu ñaaw la wala déet luy rey sunna la wala déet gis nga xam te tayyiban mubaarakan fii moom du alquran du dara waajee ko ci yokk rek mais ay baat yu rafet la yoo xam ne nii dafay bàkk yàlla rek dara nekku ci léegi nag dem nañ ba nga xam ne moom da ngay fekk lu alquran digle sax ne def leen ko ñaa la yonentu defee wut ko nii nangam bi daa man damay bëgg a waaru sax man saxaaba yi xamuñu woon loolu de ñoom loolu ñuy wax mooy bidaa xam nga seen ngeen li ma leen bëgg waxam déet dama ne yonentu dañ daan def loo xam ne ci jamono moom defut ko daf koo baax santaane wut ko waaye tere wut ko ñu def ko mooy leen baax na macha allah su fekkoon li Ibnu Taymiya wax dëgg la lu yonentu bàyyi sunna la maanaam ku def lu wuteeg loolu yaa ngi ci bidaa koroon dana wax saxaaba yi dana jubanti saxaaba yi ci loolu waaye yonentu bu dee sunna mooy lu yonentu iqraar lu ñu def ci kanamam mu nangu ko yonentu moo nangu ñu def loo xam ni moom defu ko saxaaba mi sax kenn defagut ko ci mu nangu kenn def ko ci mu ne ko bismillah rafet na lu yonentu ko nangu ñeenteelu lay ba an jaabir jëlee nañ ci jaabir ana rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na raaytu gis naa aljanata aljana fa raaytu ma gis imraata abi talha soxnaay abu talha mooy umu sulaym alxumaysa bintu milhaan mooy yaayu anas yonent ne gis naa aljana ba ma demee gis naa fa umu sulaym ndeysaan su ma sami'tu ma dégg xas-xasatan ak yëngatu faysa bilal wax na ne dem naa aljana dégg fa ak yëngatu ma xool ndeke bilal la wa fi riwaayatin uxra ci beneen nettali daxaltu dugg naa aljanata aljana fa sami'tu ma dégg xas-xasatan ak yëngatu amaami sama kanam fa qultu ma ne man haada kii kan la qaal mu ne ana bilal man la bilal qultu yonentu ma ne ko bi ma sabaxtani noo def ba jiitu may la janati ci aljana qaal bilal ne maa ahdastu su maa tojle ilaa tawaddatu lu may jàpp naa wa maa tawaddatu mus maa jàpp ilaa anna lillahi lu may ne ñeel na yàlla rakaate ni ñaari rakk yoo xam ne danaa ko si julil xaal yonent bi ne ko bihaa ci loolu nga duggee aljana lii bilaal bu mu koy def musu toj la lu may jàpp na saa yu jàppee julli ñaari rakk gisul yonent bi di ko def de te waxu ko yonent bi sax far dafa xam ne lu baax la rek mu nekk ci yonent bi sant ko gaa waaye aayewut ko dafa xam ne lu baax la rek mu di ko def saa yu toj la jàpp te saa yu jàppoo dana julli ñaar rakk yonent bi daf ko koo nangul naka lay nit ñi saxaaba yi di defee lu yonentu bàyyi yonentu nangul leen ko
benn waaye ñëw mu jeg jamono xaw ma yonantu iblis la xaw ma yonantu lan bëgg ñoo wax ne lu yonantu bàyyi bu ko kenn def xataa sax bu fekkee yàlla santaan na ko muy tudd yàlla xataa bu dee julli yu bëri soo xam rek fu nekk ni boo demoon ci jumaa ji nar fay julli juróom fukki rakk ñu yaakaar ne yaa ngi waaye duggaal jana rek ñoo la biddaa la xaw ma dañoo bëgg nit ñi duggaal jana xaw ma nu mu fa demee xaala bilaal ne maa ahdasu toj lu ma ilaa tawaddaatu lu may jàpp naa fa sayidna bilaal suñ sang bilaal di laanu xat ahdasa sos na rakaate ne ñaar rakk yu sallihima dana leen julli lillaahi ngir yàlla xatastaxaqa ba mu yeeyoo bihima si ñaar rakk yooyu mu sos du xula janat duggaal jana ñaar rakk yu bilaal taqoo sos ko yonentu sallallahu alayhi wasallam defu ko moom moo toog rek saa yu tojlee rek dem jàpp julli ñaari rakk yàlla dugal ko ci aljana te yonentu xamagut sax loolu bilaal loolu mu sos saa yuy tojle jàpp buy jàpp julli si ñaar rakk dem na ba am ci aljana yonentu door a xam sax jëf ji far ba koy bilaal def yonentu xamut wa rasulullah te yonentu yàlla bi laa yaarif xamut ba yàllaa ko won kër bilaal ci aljana won ko lu tax mu laaj bilaal bilaal wax ko mu xam ne lii moo tax kan ndeke bilaal dugg aljana su fekkoon ne jaamu yàlla balaa nga cee am tiyaaba dafay fekk yàlla bind ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne la defal lii dicté la ko nii bu dul loolu baaxut ko doon bilaal du dugg aljana ci jaamu yàlla goo xam ne moo ngi koy def te yonentu sax yëgu ko far santul ko yëgul ko moom moo ko sos ci diine ji yonentu aayawut ko gaa waaye déggalul ko mu dugg ci aljana ba pare yonentu door koo xam kon yàlla sax ci boom li gaa yi dégg ci diine yàlla déggeewut ko noonu yàlla mi wàcc diine ji déggeewu ko noonu ñoom ñoo ko déggee noonu bu ko yàlla déggeewul noonu kon yàlla du fay bilaal aljana ci muy def loo xam ne yonentoom bi sax xamagut ko bilaal a ngi dund yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund ay waay lu tee bilaal dem ci yonent bi na ko dama bëgg saa yu ma tojlee ma jàpp su ma jàppee julli ñaar rakk dara waxut ko parce que xam na ne diine yonent yàlla def nañu lu baax rek nañ def rek amul nii la ko yonentu defee force noonu nga ko war a defee loolu kenn waxut ko de bilaal di julli yàlla gërëm ko ba fay ko ci aljana dugal ko ci aljana door a wan yonentam bi ne ko sa saxaaba bi daan na def jaamu yàlla gi teew yëgoo ko ba dugg ci aljana léegi nga fekk nit ñi tamit taxoo ay jaamu yàlla yoo xam ni lépp alxuraan nga ko santaane ak sunna bu dee sax kim ci sax yonentu ne li gën ci mbir yi mooy bi ci gën a sax nga bëgg a jël loolu def ko bidaa ma ne lislaam nga bëgg solol mbubb mu bees waaye loolu du mbubam lislaam jàng nag dégg moo ci am solo da ngeen seetluwaat nusuus yi bu baax a baax a baax dégg nasu ak jàng nasu du benn wastamara continué ne moom biraal bi fi'li zaalika di def loolu duuna an yasura ci lu dul muy yëg bii ci loolu annabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala boog duuna an yasura ci lu dul muy yëg annabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii ci moom bilaal continué di def lii te yonentu yëgut ko ba am ci aljana fa ayna tarku ana li ngay wax ne li yonentu bàyyi rek daf ko baaxut lii yonentu sallallahu alayhi wasallam daf ko bàyyi saa yoo tojlee nga jàpp saa yoo jàppoo julli ñaar rakk loolu bilaal la ko def yonentu yëgu ko xamul sax luy bilaal di def ba yàlla dugal ko ci aljana door koo wax yonentoom ba yonentu santaane na jàpp santaane julli la ñaar rakk mais kenn du wax ne nag mais nii nga ko defee yonentu defeewul ko noonu kon bidaa la loolu wax jooju nga wax si moom mooy bidaa waaye na àddamu fen yi ana ñàkk def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana li ñuy wax ne lu yonentu defut rek kenn du ko def te bilaal di def lu yonentu defut ba am ci aljana aw wujubul ardi wala war ak gaaral ali ci moom bi ma ahduse lu ñu sos fi asri si jamonoom ana lu ñu wax ne lépp lu ñu sos si jamono yonent bi force dañ ko war a wax yonent bi bilaal di làqatu def loo xam ne yonentu yëgut ko ba dugg ci aljana kon lii wedd na ne lépp lu ñu def si jamono yonentu dañ ko war a wax lii wedd na ñuy wax ne lu yonentu bàyyi rek soo ko defee yaa ngi ci bidda
li nit ki def xoolal mooy lan ak lan mooy yéeneem loolu lañu yonentu jàngal ndax sunna mooy lu ñu def ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nangu ko bokk na ci lu ñu def ci kanam yonent bi mu nangu ko def lu mu defut mu nangu ko yonent bi saxaaba dañ laan def lu mu defut mu ne ok rafet na kon loolu kay sunna la wasa tamasaka bu jàppee al mu baddi ona ñi nga xam ne ñooy bidaaloo nit ñi bi taqriir yi ci nangu gi yonent bi nangu sallallahu alayhi wa sallam li ma wax di sa ñeel liñ sos dégg nga Muhammad taala ak lu mu mën a yàgg xam nga ñoom léeg-léeg dañ naan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la daan nañ sos ci jamonoom xam nga loolu mënuñ koo weddi waaye dañ naan loolu ñu sos kat baax gi mu baax mooy yonent bi daf ko mujj nangu rek comme que yonent bi mujj na ko nangu rek baax na waaye waxu bidaa ji wedd na leen ndax balaa la yàlla di fay ab bidaa yàlla du ci fay kenn dara te balaa laa yàlla di fay da ngay jaamu yàlla gu dëppoog sunu yonent bi bilaal yàlla da koo fay ba pare yonentu door koo nangu loolu ab ceexal la wax gi ñu wax ne foo yonentu nangu ko ba pare mu door a nekk sunna su baax bu dul loolu bidaa la bilaal yàlla daf koo fay ba pare yonentu door koo xam door koo nangu waa ji waxoon ñaar rakk malaaka yi dañuy njëkkalante di ko kan moo ko war a bind ba pare yàlla gërëm ko malaaka yi gërëm ko ba pare yonentu door koo nangu léegi ñu joxal leen kii benn saxaabaa ngi nii di def loo xam ne yonentu du ko nangu ba mukk ci kanamam parce que moom lii muy def bu ci paree àllaaxira la jëm dem bay war a dem àllaaxira def loo xam ne yonentu mosu koo def su fekkoon ne saxaaba yi lañ dégg mooy lépp loo def ah danga ko war a wan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam non bu doon loolu sax Bilaal du nekk fii làqatu di julli gi te mosu ko wax yonentu te amul benn gàllankoor loolu ci moom moo nekku dëgg waaye Xubayb ibnu Adi def na loo xam ne nii moom wóor na ko ne bu paree àllaaxira la jëm fan la ko yonent bi di nangule kon kay moom ci bidaa la dee bu fekkee lu yonentu bàyyi yow soo ko defee boo ci dee rek ci bidaa nga jëm Xubayb bu lii muy def su paree moom àllaaxira la jëm fukk kay yonentu di nangule yonentu bu koy nangu xanaa keneen la koy nangule mu door a nekk sunna si kooku waaye Xubayb moom mi def ba dee ba pare ah kooku moom jëfam wàcc na kon moom bidaa la yóbbaale xam nga seen la ngeen la nga xam ne ndax kenn ñu mën a wax ne Xubayb lu ñu def bidaa la waaye ci keneen sunna la parce que keneen ko ba mu koy def dafa fekk yonentu nangu ko mais kee ba mu koy def yonentu nanguwul ko te rey nañ ko ba pare way na isin jamono boobu sa naqulum dañ leen wax ne maa ra'ayukum lan mooy seen xalaat fi rakaateeni ci ñaar rakk allateeni yi nga xam ne sallaahuma julli na leen Seydina Xubayb bunu Adi wala bunu Aday innama asaru ba mu ko jàppee kufaaru Quraysh xéeféeru Quraysh wa ballaxuuhu ñu jotal ko àndoom na ñoom xaatilu dañ koy rey laa maxaalati déet ak pexe fa talaba mu sàkk ileem jëm si ñoom an yasmahu ñu may loo ñel ko bisraati rakkaatani si julli ñaar rakk fa faalu ñu def wasallaa mu julli rakkaatani ñaar rakk woo moom yaanoo mu xam na àndoom ne ma loolu ñu qaabila du jàkkaarloo waat rasulullah bi sallallahu alayhi wa sallam xataa yaadida ba mu mën a gaara ali ci mu amal wa jëfam haza bii alladi bi nga xam ne asbaa mujj na sunnatan di sunna li kulli man yuqtalu ñeel képp ku ñu rey sabran mu muñ Xubayb boo ko yëfeeri màkk yi jàppee pour rey ko xamal ko ne ko force ñu rey ko amul benn pexe bu ñu def ba duñ ko rey dafa ne leen may leen ma julli ñaar rakk ñu may ko may leen ma julli ñaar rakk ñu may ko mu julli ñaar rakk moom Xubayb te yonentu sallallahu alayhi wasallam mosul wax fenn njëkk loolu ne buñ leen rey julli leen ñaar rakk balaa ngeen def ñu leen waaj a rey nga ne may leen nga julli ñaar rakk pare door a dem dee déedéet waaye Xubayb bu xam na ne julli ñaar rakk aay wuñ ko fenn
kon ñu dem bañ lay rey nga julli ñaar rakk yooyu ba pare door a dee dara nekku ci waaye moom xam na ne su paree ñaar rakk dañ koy rey mënul ñëw laaj yonent bi ndax lii ma def julli ñaar rakk ba pare ñu door maa rey jaarul naam jaarul xam na ne du ko loolu mënu ko laaj yonent bi maanaam lii yëpp dafay jàngale saxaaba yi nañ dégg woon diine mooy lu baax amul nii la ko doon yonentu defee ak waxtu wi la ko def ak jamono jii la ko def déedéet lu baax daal defal yonentu lu mu bàyyi rek kenn waru koo def lii de si yonentu bàyyi la bokk ñu dem ba lay rey nga julli ñaar rakk ngir ne ñu ngi lay rey ah déedéet loolu yonentu bàyyi na ko teewul xubay bu def na ko te ba mu ko defee xam na ne du daje xaat ak yonent bi laaj ko baax na am baaxu gannaaw ko mu nekk sunna képp ku ñuy rey rek muy muñ dana julli ñaar rakk pare ñu door ko rey wala xaq dëgg alladi gi nga xam ne laa maxida mënuñoo jeng anu ci moom munaa fii boobu mooy anna sayidna bilal naka suñ sang bilal wa sayidna xubayb ak suñ sang xubayb radiyallaahu anhumaa kaana nekkoon na yaarifaane di xam yaqinan ci lu wóor anna salaata rakaatay na julli ñaar rakk lillaahi ñeel yàlla fii waxtu jawaazihima ci waxtu um dagan way lam yamur di la dégluwut bii maa si ñaari yoo rasul yonent bi jusun ab xaaj la min islam ci islam maqbulun bu ñuy nangu la laaye kon du nekk raddal lu ñuy delloo abadan foofu lii dëgg daal mooy ne bilaal xamoon na ne julli ñaar rakka yàlla gërëm na ko nekkul mukk lu xaraam kon taqoo gim taqoo julli ñaar rakka saa yu jàppee te kenn waxalul ko ko kenn jàngalul ko ko moo gis ne lii lu rafet la rek du tax ñu ne ko lii bidaa la taqoo nga ko tuyontu taqowut ko déedéet xubay bi xam na ne julli ñaar rakk ci waxtu bu dagan kay dara nekkul ci kon xaar bañ lay rey nga xam ne liñ lay rey nii moo tax nga julli ñaar rakk pour deyaale ko di la yonent bi digluwut ko defut ko gis kenn ku ko mos defit yonent refetlu ko xam ne loolu du nekk lu ñu dàq kon it nit ku taxaw di tudd yàlla goo xam ne yàlla maye na ko dëgg-dëgg loolu mu nekk lu ñuy delloo dégg-dégg bu wér la saxaaba yi amoon kamaa yaxaawilu comme ni muy fexee al mutanatti'uuna ñi nga xam ne ñooy toggoo coono di ëppal anee fa mu ñu déggee ko min si hadis bu mu wax ne bu yonentu wax ne man ahdasa ku sos fi amrinaa suñ biir haadaa bi maa la nga xam ne lay si nekkut minu di ci bokk foofu moom raddu nañu delloo ñi nga xam ne ñu ngi ëppal ci diine yonentu ne ku sos suñ mbir mi lu ci bokkul dañ koy delloo ñoom ñu bëgg cee déggee ne mooy lu yonentu defut loolay luñ sos loolu ñàkk dégg hadis bi la ndax saxaaba yi déggee wuñ noonu loolu ci hadis bi ñoo dund ak yonent bi ñoo ko gën a xam ñëpp yonent dafa ne lu ci bokkut kon lu ci bokk nag ñii liñ sos yëpp lu ci bokk la ñoo ko sos nag ñoo ko sos mu leer nañ ñoo ko sos xubay bi moo sos ñaar rakk dem ba lay rey nga julli ñaar rakk loolu ko tee julli avant ñu lay rey waaye xaar bañ lay rey rek nga julli ñaar rakk loolu luñ sos la ci diine dem di julli topp ixlaas rek ci yonent fu musu ko defee noonu luñ sos la ci diine saa yoo toj lay jàpp saa yoo jàppee julli ñaar rakk taqale ko noonu yonent defee ko noonu luñ sos la ci diine jaan matt nit nga lugal ko faatee ba fay di ko laaj fay te mosoo gis yonent def ko santaane ko luñ sos la ci diine am dan tayyiban mubaarakan fii nga wax ko ci biir julli nag te mosoo gis yonentu def ko da koo bàyyi luñ sos la ci diine waaye ci diine la bokk kon luñ sos te bokkul ci diine mooy amul lay ci alquran amul lay ci sunna loolu moom la ñuy delloo waaye lu am lay ci alquran ak sunna kay kenn du ko delloo alam yatabayyan ndax leerut akil xaari yow sama mbokk miy jàng am na saxaabat ne saxaaba yi kaanoo nekkoon nañu yuhdisuuna di sos fi diine ci diine wala wax yu te wax yu yanzil mu ngi wàcc kay loolu leer na umuran ay mbir yaariduuna danañ gaaral baada leen li ala rasulillahi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam duuna baada waris leen ni yenn yi ñu gaaral ko yonent bi yenn yi ñu def ko rek noppi waxuñ ko ci dara ba li fi nekk an na Xubayb na ko Xubayb radiyallahu anhu sanna sunnaal na rakkaante ñaar rakk lillaahi ñeel yàlla woo moom ala shafa qatlin mu ngi ci kimi ju rey ak kii din gu fade
nga xam ne rey bu doon teen la mu ci këmij gi dugg rek a des laa yaraa du gisati mukk nabi yoo yonentum baadoo gannaaw ko illaa fil jannati lu mooy ci aljana mu sunnaal ñaar rakk yooyu ba ku ñuy reyati tey nga def loolu ci ab saxaaba lañ ko reyee te xam na ne du dajaat ak yonent bi nasalullah ñu ngi ñaan yàlla alfahma dégg ak saxee gu wér xadis yi ñu andi ku ko dégg-dégg gu baax a baax da nga xam ne ñii dañ la bëgg a gëmloo mbubb mu bees la muñ bëgg a soral lislaam waaye loolu du mbubbum lislaam su ko defee dars bi ñëw dinañ jàng jamono saxaaba yi gannaaw bu fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jugee saxaaba yi continué nañ leen di def lu mel nii xamuñ kuñ ko laaj waaye xam nañ ne yonent bi nangu na ko defut koon de waaye ñoom ñu ngi ko continué di def ba ci jamono taabeen yi ba ci Ibnu Taymiya mi koy aaye moo tax yàlla ñu yàlla may dégg gu wér in uridu l islam astantu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh